salaamaaleykum Sophie. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. alors tey 10 ans ça se fête est-ce que yomboon na liggéey bi ba dem ba ak si fii. déedéet pour dire la vérité yombul woon mais doomu aadama lépp looy def ak xol rek rawatina nga nekk ci réew nit ñi fonk la te di la ci jàppale tu as l'obligation nga taxaw nga dëgër ndax bés boo lâché prise ñu bëri ci sa ginnaaw dañuy daanuwaale kon dëgërlu rek moo la war mais c'était pas du tout facile. alors du ma wax sax en tant que jigéen mais comme que suñu société noonu la bindoo même fekkee neexuñu est-ce que yomb na mbooloo mi yëpp nekk sa ginnaaw ku nekk ak sa comportement ku nekk ak nu ko nu la gérer ba 10 ans yëpp nga gérer ko noonu. muñ rek bu ma xoolee ne man sama jëmmi bopp am naa ay défaut te ñoom ñu ma koy muñal ku ci nekk ci ñoom dama lay muñal sa rëcc-rëcc ndax dama gis ne sooy ànd ak ay nit nga am noo bindoo ñoom it ñu nangu ko yow it ñoom it nu ñu mënti mel rek da nga leen di boot ndax njiit quand tu es devant dafa am noo war a mel waroo beddi kenn da nga war a boot ñëpp rogganti leen ndax mooy sa cër moo tax yàlla tabb la nga nekk ci seen kanam. alors justement Sophie sànq am na benn xale bu jóg ci salle bi et tout de suite nga ne sama doom la naka leen en ce moment les gens ont eu des frissons. Comment ça se fait qu'une personne soit comme toi? Ça c'est une question. C'est une question. Non en fait je pense que ne dama koy répété waat lépp yéen la quand je dis yéen damay jël Sénégal yëpp parce que nga nekk jigéen aussi nekk ndaw nekk ci réew ay nit nekk sa ginnaaw il faut que tu aies de la force lépp lu nekkoon ci yow day gën a dolleeku parce que l'union quand même fait la force je répète boo nekkee ci ne dëkk nit ñi fa ne fonk la sàmm la dafa am noo war a mel kon courage beeg li ngeen gis yëpp ci yéen la jóge ma delloowaat leen ko. alors vous évoluez dans le social. Oui. Rappelez-nous les activités que vous avez eu à mener. Alors à part les activités ponctuelles comme les dons dans les villages nous faisons des collectes un peu partout que nous amenons dans les villages parce que la vie ne se limite pas à Dakar. Nous avons creusé plus de 100 puits un peu partout au Sénégal. Nous avons créé une maison sans puits un peu partout au Sénégal. Nous avons créé une maison de l'espoir que vous avez vu, héritage de jeunesse sénégalaise et africaine. ndax man pour man sama challenge lenn la woon donte ndimbal baax na ndimbal na nga ca fekk loxoy borom bëri na ay centre d'accueil au Sénégal mais nit ñu weex ñu bëri nit ñu weex ñoo ko fi tabax baax na tamit ñu wane ne ndaw réew mi mën na dara looloo tax nag centre d'accueil bi au-delà d'être un refuge pour les enfants héritage la pour la jeunesse sénégalaise et africaine au-delà des centres d'accueil des cases de santé des mosquées lépp loo xamante ni day jëriñ doomu aadama rek ñu ngi ci les ramadans donc déjeuner pour tous en tout cas on a énormément d'activités pour ne citer que cela. Pour le social, pour la solidarité, est-ce que parfois il est important de travailler avec les organisations internationales en ce qui concerne le social? Oui, en fait, nous sommes ouverts à toute collaboration. Mais il faut noter encore une fois que nous travaillons avec les gens que nous partageons, avec lesquels nous partageons les mêmes valeurs. Mes véritables collaborateurs, c'est le peuple sénégalais. Mes véritables collaborateurs, c'est toutes ces personnes qui donnent leurs 100 francs, 1000 francs, 200 francs. Ce financement participatif qui aujourd'hui a créé une maison et en plus de cela a fait énormément de choses à hauteur de plusieurs millions. C'est étonnant, mais ce ne sont pas des organisations qui sont derrière les racines de l'espoir. Mais vous, si j'ose le dire, c'est parce que c'est une réalité. C'est le financement participatif. moom moo téye racine de l'espoir. Alors je veux que nga rappeler waat objectif soirée bi. Nuit du social. aussi nga wax ñu lan mooy étape suivante. Social bi ñu def tey Nuit du social déjà c'est un événement qu'on organise chaque 2 ans et ces 2 ans-là on les organise pour célébrer la solidarité. On pouvait organiser des soirées caritatives où il y aura que les personnes prestigieuses. Après vous avez des fonds et vous le mettez à part. Mais pour moi, l'idée c'était de réunir dans cette même salle des autorités, des chefs d'entreprise, des enfants malades, des enfants talibés, toutes les couches de la société dans une salle, et vous-même les journalistes dans une salle. Et après, à la fin de la soirée, faire une cause. Cette année, le thème c'est l'éducation pour tous. Parce que les enfants qui ont l'ichthyose congénitale sont stigmatisés dans cette société. Et mon défi, et le défi de l'association Les Racines de l'Espoir, à part la Maison de l'Espoir, c'est quoi? C'est de construire une école pour ces enfants-là.
Il y a aussi Link, c'est ça? Donc mooy ñun ñoo nga xam ne dañ leen jox ay distinction Sophie jot na expliquer pourquoi en tout cas on vous encourage on vous félicite c'est pas facile bokk ci association ba pare ñu distingué mais gëm naa ne seen morom yi toog fee dañuy def ak ngeen di def mais à chaque fois il faut ñu jël ci ñoo xam ne ñu leen di jëmbal donc ñu tàcc aussi seen i morom yi toog fee ba pare dañuy def il y a 2 ans, je m'en rappelle. Donc, nous avons des distinctions parce que l'artiste est ici, il y a une surprise. On répète les noms, d'accord. Omar, Fama Diop, Demba, Zena, Khalil, Aïcha Law, Philippe, Adini. Voilà. Khalil aussi, mon métier de distinction. Khalil, on applaudit pour Khalil. Merci. Merci. Nous avons la distinction femme. Merci. Je pense qu'il y en a 3. Lady, parce qu'il paraît, la grande surprise pour ce soir. Je vais vous laisser le soin. Viens voir. Puis à la surprise, on avance pour la suite, d'accord? Merci tellement. On va laisser la parole à Samba Cissé. Aja guys, kay. Waaw, ñoom la war a ñëpp. Waaw, ñoom ma reer ma. Atanas. waaw ñoom Astel ana Malick ak Badou waaw kaay Voilà, d'accord. On y va pour la surprise. waaw donc asalaamaaleykum waa Sorano donc man maa ngi wuyu ci turu Samba Cissé secrétaire général de l'association Les Racines de l'Espoir donc avant tout donc dañuy féliciter ñi nga xam ne tey dañu bokk ci ñun te jot ay distinction donc lii day firndeel rek ne maanaam ñu am Pastef la ci liggéey bi nga xam ne moom la Racine de l'Espoir di liggéey donc dañuy encourager ñeneen ñi ci des waaw di encourager pratiquement yeneen équipe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk à travers le monde pour que
voilà ñu gën a jàpp ngir peut-être yeneen nuit du social yi nga xam ne moom mooy ñëw ñoom it ñu mën a jot ay distinction donc bu loolu weesoo les membres de l'association des Racines de l'Espoir donc dañoo amoon cadeau boo xam ne dañ ko bëggoon jox ki nga xam ne tey jii moom mooy Sophie Gueye ndax waa bul jooy voilà ndax nekk na royukaay ci bépp membre association les Racines de l'Espoir ndax fii nii ñu taxaw nii képp ku fi ne waaw am na lenn loo xam ne mën na koo jàng ci moom donc ni ma koy waxee chaque jour rek dañuy ñaan suñu borom mu sàmm la aar la làq la fu yàq yeggul léegi wax bu ngeen ko dindi waaw. En même temps, nous avons les inconditionnels de Sophie Gueye. Voilà. Donc, cadeau waa ngi nii. Ok. Donc, maa leen ko lire xam naa ne waaw gars yi xam nañu kumpa lan lañ ci bind. Ok. Donc, chère présidente Sophie Gueye, au nom de toute l'association, nous célébrons avec enthousiasme une décennie d'accomplissement, de dévouement et de leadership sous votre direction inspirante. Votre engagement indéfectible et votre passion ont été les piliers de notre succès collectif. En cette occasion spéciale, nous tenons à exprimer notre gratitude pour votre leadership exceptionnel. Votre dévouement désintéressé et votre sens du devoir ont été une source constante d'inspiration pour nous tous. Votre capacité à surmonter les défis avec grâce et à guider l'association vers les nouveaux horizons a été remarquable. Alors que nous marquons ces 10 ans, ces 10 années remarquables, nous souhaitons vous remercier du fond du cœur pour tout ce que vous avez fait, votre passion, votre persévérance et votre engagement envers notre cause ont été un véritable modèle pour nous tous. En tant que sculptrice de rêverie continue encore et encore à rêver notre vie sur le mont de l'espérance. À toute notre gratitude. Waaw donc affaire bi yëngu foofu ndax ku ne xam ne tey ci 10 ans yi nga xam ne moom la ñu woote donc thème bi nous avons tous droit à l'éducation donc barki démb inauguré nañu li nga xam ne moom moo nekkoon la maison de l'espoir ñu ngi jëm ci tabax li nga xam ne moom mooy un centre d'éducation pour les enfants souffrant d'ichtyose ñu koy woowee Kër Yaakaar et comme nee nañ wàññi bu nekk xëy na ci benn la tàmbalee waaw pour le moment donc en guise xëy na de cadeau d'anniversaire ci 10 ans yi donc les membres de l'association bon ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne jot ñoo ñëw donc tàmbali nañu liggéey bi te luñ ko tàmbalee du leen lu dul bon 2 tonnes ciment tàccu nañ loolu bu ñu paree ci 2 tonnes ciment yooyu donc ñu ngi bëgg a tàmbalee tamit 2 camion suuf waaw tàccu leen ba pare bu ma de waaw ak waaw 200 kilos fer en tout cas nous vous remercions ci seen présence di remercier waa Sophie di remercier tous les membres de l'association des Racines de l'Espoir ndax voilà gis nañu seen engagement ak seen disponibilité